asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daari ni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi ñu ngi leen di ziyaara ci àjjuma ji di leen waxal jumaa mubarak mbokk yi tey nag du ñu dikk ak yéen ci lu jëm ci tegtal yi comme niñ koy baaxoo di leen ko defal saa yu nekk waaye bii yoon nag dañ leen a bëgg a may tegtal boo xam ne ci cuuraay lu jëm ci wàllu ubbikaay ak luy dindi kumute ndax xam ngeen ne cuuraay dafa bari façon bari ay xeet bari fu muy bàyyi ko bari xeet sax yoo xam ne bu ci nekk bokkul ak sa morom yi muy cuuraay yoo xam ne ci nature bi lañ ko jëlee lu mel ne ay xeer wala yu mel noonu comme jaawiya yi ñu jële ko ci xeeti garab yi lu mel ni oud ak ay sandal yi ñuy cuuraay yoo xam ne cuuraay yu ñu composé la am na ci yoo xam ne sax ba ci jur gi lay bàyyi ko am ci yoo xam ne sax sinaa la maanaam day am ay produits chimiques yu ñuy jaxase yooyu yëpp ay xeeti cuuraay la yoo xam ne nit ñi dañ koy jëfandikoo cuuraay nag day jeexital bu baax a baax ci li ñuy tudde albia maanaam li wër jëmmi doomu aadama bi moo xam ne muy gis la ak lu muy gisul wax ci xeeti rawaan ci xeeti jinne ci xeeti saytaane yooyu yëpp di ci jeexital day jeexital sax ci jëmmam moom ci xeeti ruuxam te loolu sax incha allah danañ ci dikkaat ci émission spéciale boo xam ne dañ koy jagleeloon ndax nit ñi ñu ngi koy sàkku ci ñoom waaye tegtal bii ma la ciy bëgg a may nag ay cuuraay la yoo xam ne danga koy boole te incha allah boo koy jëfandikoo da nga am ak yokkute bu baax ci sa wàllu wërsëg lu jëm ci wàllu ubbeeku kon boo yoree big na nga ma teewlu bu baax juróom-ñetti cuuraay yi ngay boole mu juróom-ñetti cuuraay yoo xam ne nag yu jàppandi la ñaari jafewul boo ko sàkkoo rek mën nga ko am te it seerut da ngay wut cuuraay munaas ak libaan zakar ak cuuraay jaawiya boo mën a am moo xam bu xonq bi la moo xam bu ñuul bi la ak cuuraay bi ñuy wax mustaka ak cuuraay bi ñuy wax goowe moom siiw na lool ñëpp ko xam jigéen ñi dañ koy jëfandikoo lu bari ak cuuraay bu ñuy wax santang it cuuraay bu baax la ci wàllu seytaane dañ koy def ngir dàq ay xeeti yoo ak yu demee noonu ak cuuraay bu ñuy wax muñakase moom it des na ko jëfandikoo ci wàllu cuuraay yi jaxase wàllu seytaane ak cuuraay bu ñuy wax misk boo am rek baax na bu ko defee juróom-ñetti cuuraay yi ma la limal moom ngay boole dëbb ko ba mu mokk wala nga wal ko ba mu nekk sunguf bu ko defee nga def ko ci sa benn pot heure boo xëyee rek comp suuru su fekkee place nga yor moom ngay comp di ca suuru soo ko defee incha allah da nga gis ak soppiku bu wér ci sa wàllu jëm ak ci wàllu barab ba nga koy def kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey jii ci wàllu cuuraay xam naa danañ ci dikkaat lu gën a yaatu incha allah kon ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci lu koy dundal wassalaamu aleykum wa rahmatullah